kon suratul hijri ngi noonu loolu moo ko waral ci saari màkk yi la. suratul hijri nag 99 laaya la maanaam téeméeri laaya yu manqué benn. hijri nag mi ngi nekk diggante Madina ak Saam foofu la nekk. boo demee da nga fa jaar da nga gis jeexit yi xeer yu njëkk yi ni ñu leen allégué woon yëpp léeg-léeg boo déggee alxuraan naan fasiiroo fil ardi fanzuruu kayfa kaana aaqibatul mukazzibiin léeg-léeg buy wax ay xeet yu weddi da ngay dégg mu naan dox leen ci suuf ngeen xool kaawteef naka la nekkee woon ñi nga xam ne ñoo weddi doon man yàlla ni mu leen defee woon foofu lay jinj rek ndax ñëñ alak côté yooyu lañ nekkee boo demee ba léegi danga gis seen jeexit moo tax yàlla bu xeet yi weddi waan rek danaan leen fasiiroo fil ardi man leen may rëcc de dox leen ci suuf ngeen tukki fu leen neex cëfar-cëfari dem waaw wax na yonent bi sax na ko cëfar-cëfari gaa yi di tukki di dem ak a ñëw bu mu la yëm de waaw taqallabu llaziina kafaru fil bilaadi nee na ko mattaa'un qaliilun rek la te suma ma'waahum jahannam wa bi'sal mahiid kon mat naa bàyyi xel kon hijree ngi noot mi ngi nekk diggante Saam ak Madinatu Munawwara wa salli yaa wahaabu wal tusallima ala allati saaqa li xayri alama mu ne wa salli yàlla na nga dolli xewal yaa wahaabu yow yàlla mii mayaakoon bi yàlla na nga dolli xewal wal tusallima ta nga dolli ko wóolu ala allati ci yonent bi nga xam ne saaqa màng na li xayri mu jëm ci kudun man allama ay méttit sëñ Tuubaa nee na teqalikoog naa méttit lu ko waral mu ne yàlla na nga dolli xel yow yàlla mi tudd alwahaabu yaay may waa kon bi nga xam ne kuy ñaan yàlla dañu bëgg nga di ko ñaan ci alwahaabu ngir mu may la moo tax xasida yu bari buy ñaan boromam turu alwahaabu lay jëfandikoo comme day ñaan boromam nag turu alwahaabu lay jëfandikoo moo tax mu ne maa ngi lay ñaan nga dolli xewal yaa wahaabu yow ma yaa kon bi te nga dolli muccit ak wóolu te mooy julli ci yonent bi rek la ci jublu suñu borom julli ci yonent bi mu mel ni moom sa jub moo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu julli ci yonent bi nga xam ne màng ak jiital bokkuñ màng ak tikk ci buum gi muy ñëw bokkuñ waxoon naa leen ne tey boo jëloon saw fas tikk ci buum gi di ko ñoddi mu ñëw moo tudd wommat bu dee màng nag mooy ku jiital gitte nagam nga xam ne yoon woo bëgg ñu jaar rek dag leen di dal di xajji noonu la biram Sëñ Tuubaa mel nag may yim am dañ leen di màng bu dee métti gi dañ leen di màng lépp da leen di màng rek coy mu ne la si yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne saaxa màng na li xayri mu jëm ci ku dul man allama ay métti bu ndaw baag bu mag baag bu digg doomu bee fi am lépp Sëñ Tuubaa nee na métti si yonent bi sallallahu alayhi wasallam màng na ko muy jëm ci ku dul man métti dootuma dajeeg moom métti dootuma la waaye nag yonent boobu màng li nga xam ne mooy métti mu jëm ci ku dul man muñ ko màngee nag bikka ci sa kattan bikka da nga koy delloo ci yàlla waaye nag bi nga ko màngee ci sa kattan waaye nag jasa an mu nekk di pay la goo xam ne min ka mu nga bàyyeekoo ci yow yaa karimu yow yàlla muy aji tedd ji yonent bii lay wax ndax bi mu ne xalal si sàqali xëyri alama yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne màng na mu jëm ci ku dul man ay méttit waaye nag màng gi bikka ci sa kattan la ko màngee yonent bi bu demee bay màng ay méttit yi duñ ñëw ci Sëñ Tuubaa loolu ci kattanu yàlla la waaye nag paye la bu ko yàlla payee moom sëriñ bi jaarale ko ci yonent bi moo tax mu ne bikka ci sa kattan waaye nag gisaar mu nekk di pay goo xam ne min ka mu ngi bàyyi ko ci yow yaa karim yow aji tedd ji karim buñ ko waxee ci yàlla mooy koo xam ne léeg-léeg day xool ab jaamam mu xam ne kii kat aajoo na dara rek mu yónni ko ay xéewal kooku mooy yàlla moom nga dégg mu ne inna rabbi ganiyyun karimun yàlla mooy ku géejal ki mooy ku tedd ki waaw nga xam ne bëri na ay firin daal ci buñ ko doon firi ci wàllu maanaam ni mu ñëwee ci alxuraan waaye bëri na ay firi bu fekkee karim la goo xam ne dañ koo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na ay firi waaye jàppal ne karim fu ñu ko tuddee ci yàlla rek mooy koo xam ne mooy ku géejal soxlaalu kenn dara moom suñu borom te mooy xool ab jaam rek xam ne kii aajoo na dara suñu borom yónni ko ay xéewal moo tax mu ne jasa an murik pay min ko bu tukkee ko ci yow yaa karim yu aji tedd waaye wa min hu bàyyi ko ci yonent ba loolu nag ci yow ci sa kattan la ko yonent defee waaye nag pay la gu bàyyi ko ci yow waaye nag mu ngi bàyyi ko ci yonent di ma ñëwal nag waaye nag mu ne wa aroomu danaa sàkku da nga koy xaddam bii ci barke bi yonent bi asukura ak cant léegi nag damay commencé nag di sàkku di profito li ma koy defee rek mooy di la cant di la jaamu fu ma toll loolu mooy sukkuru waxoon naa leen sukkuru ihmaloo ala daawuda sukkuran wa qaliilun min ibaadi sakooru kon foofu effort la da ngay jëfee effort si cant googu effort la dafa aju effort mooy jaamu gi nga koy jaamu mooy loxoo sukkoori bi laa ko fooy wax woon na siri minu fi daay moom yàlla sama cant yëpp sama jaamu yëpp jox naa ko te du ma sul jëf du ma sul njëkk du ma ko weddi mukk moo tax mu ne wa minu bàyyi ko ci yonente ba waaye nag wa aroomu danaa sàkku asukura cant bii ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon xewal gi nii la demee yonente bee ko def waaye nag lépp ci kàttanu yàlla pay la gu bàyyi ko ci yàlla mu defal ma ko kon nag damay sàkku nag ci barke bi yonente bi comme pay gi ci moom la jaar ma di cant moom suñu borom tabaaraka wa taala mu ne moom yonente bi
alxorwati du alxorwatu nag ndax jaar ak majruur la alxorwati am na ñuy bind alxorwatu waaye déedéet alxorwatil wusqa yonent bi lay wax nee na alxorwati mooy buum ga alwusqa gi gën a dëgër yonent bi mooy buum gu dëgër xam nga alxorwatul wusqa alxuraan dana ko tudd léegi la ñuy ñëw ñu ne xorwatul wusqa jubli ci sunna léeg-léeg mu ñëw jubli ci yonent bi waaye fii yonent bi la ci jublu moo tax mu ne yonent bi alxorwatu mooy buum gu alwusqa gi gën a dëgër ndax yonent bi bu wàccutoon alxuraan du wàcc na ko noonu moo tax yàlla sàkk lépp kon mooy buum gu dëgër gi kon boo ne waxtasimoo bi hablillaahi firee ko yonent bi daanu woo ndax yonent bi moo tax lépp am kon boo ne mooy leen ci buumu yàlla gi te buumu yàlla gi mooy yonent bi te yonent bi mooy sunna mooy alxuraan mooy lépp kon nag mooy leen ci buumu yàlla gi te mooy yonent bi saa mu ne alxuraan mooy buum alwusqa alxuraan am na fay wax ne laa ikraa fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayy fa man yakfur bi taaquti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama lahaa mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci ngëbaanu du focc ci sax bay dagg kon nag mu ne alxurwatu moom yonent ay mooy buum alwusqa ki gën a dëgër waaye assaki mooy ki gën a sell waaye nag al ahla mooy ki gën a kawe yàlla moo ko kawel mu ne yaaman yow yàlla mi nga xam ne haddaahu gindi nga ko moom yonent yi ba noppi nag haadiyan muy teg nit ñi ci yoon yi nag haadiyan mbir moom muy aji gindee nag moom yonent bi suñu borom da koo gindi ba noppi moom nag muy gindi mbindee fi di leen jëmee ci yàlla waaye nag wa ahla moom nga kawel ko nag mu kawe ñëpp kon dag naan yaaman yow yàlla mi nga xam ne haddaahu yaa ko gindi waaye nag haadiyan mbir moom muy aji gindee moom it waaye nag wa ahla ta nga kawel ko mu kawe ñëpp waaye nag salaatu googu wal ali moo ki waa këram wa sax bi ak ay saabaam bi xaqi nëxli ci barkeb suratu nëxli yaa asiman yow yàlla mi nga xam ne yaay ki ma aar yaay ki ma ñoŋal min jaalibaati ci lépp luy bijji mëxli ak bekkoor mëxli mooy bekkoor mu ne yow yàlla mi nga xam ne yaay ki gindi yonent yi ba noppi yonent bi di gindee nag di jëmee ci yow salli ala babil huda noonu la ko taggee waaye nag yaay ko kawel mu kawe ñëpp waaye nag salaatu googu mu junjoon ne wasali yaa wahaabu moo tax mu ne wal aali loolu moo waral wal aali bi mooy salaatu ko bu mu yem ci yonent bi la ko bëgg a wax waaye na ñëw ba ci waa këram ak ay saabam waaye na nga ko def nag ci barkib suratul naxli yow mi nga xam ne sama lépp yaa ko aar ak képp ko ànd ak man nga xam ne yaa asiman bin jaalibatil mahli la wax képp ko ànd ak Serigne Touba ak Serigne Touba suñu borom aar na la ci lépp luy bijji bekkoor kon taalib Serigne Touba alhamdulilah rabbil alamin bekkoor murit ñoo yor xéewal yi waaw xéewal yi Serigne Touba nee ne xéewal rek waaw murit moom xéewal rek rawatina xasida yi xéewal yëpp mi ngi ci biir xasida yi xéewal yëpp xéewal fu mu mën a doon Serigne Touba nee na daw na ñëw sama xasida yi la borom xam-xam yi doon wuti nee na lépp farra ilayhil awliya wal ulama lañ doon wuti yëpp dafa daw ñëw sama xasida yi farat li nasmi wala nasri kullama farra ilayhil awliya wal ulama nee na lépp lu borom xam-xam yi wëllu yi doon sàkku ji dañoo yëg ni ñooñe ñu ngi leen di sàkku xéewal gi yëpp daw jëmale sama xasida yi sama wëy yeeg sama wisaare ca yàlla suratul naxli ci saari makkatul mukarrama yi la suratul naxli nag bu dee ay laayam ñi ngi toll ci 128 laaya naxli nag ci arab mooy tekki yëmbu ay yëmbu dafa bokk ci saar yi nga xam ne yàlla da leen tuddee mooy rab yi ngeen di gis muy ay xasaraat ndax bi yàlla wàcc suratu naxli yéeféet ñi kat dañ na yow Muhammad sa yàlla ji kat ñun jaaxal nañu dem bay tudd ay yëmboog weñ ak lu kenn xamut ci alquran sa yàlla ji dew duñ ko gëm moom kii moom duñ ko gëm mukk ay ñoro gañ di ñàkk fu lii mu di ko tudd yàlla ci la wàcce laaya nag na inna laaha la yastaxyi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqa yàlla day yere sut ndax moo sàkk lépp amul kersa mooy yere sut di sadd lépp lu toll nu yoo wala lu ko gën a tuuti fa ma fawqa góog maa fa ma taxtaxa la maanaam lu gën a suufe yoo ndax yàlla wax na ci alxuraan weñ rab la yoo xam ne bu ci ne rek am na lu ko tax a jóg tey fu ne weñ njëriñ gi mu am ci réew mi sax nit ñi xamuñ ko weñ bokk na ci li muy def weñ bu amutoon ci kaw suuf kenn du fi mën a dëkk adduna day xesaw boo gisee adduna xesawut ba nit ñi mën cee dëkk mooy weñ li yàlla sàkk weñ a tax moo tax lépp loo gis rek suñu borom sàkk ko am na lu tax mu sàkk ko am na lu muy jëriñ ci mbindeef yi te da ko sàkk terale ko doomu aadama ndax yàlla dafa bëgg doomu aadama wala xad këram naa bani aadama kon nag nax li mooy tekki ak yembu fi mu dalee rek mooy atta amrullahi fala tasajiloo saar yi dafa ñëw rek mooy dañ doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko waaw bis ci moom kañ la
yonent bi sax moom da leen tontu ci siqatul mahad yi mooy dañ leen ñëw na waxul leen mu ngi ñëw sax ndax attaa la ne wax amrullahi fala tatajiloo ndax dañuy wax ne lépp loo xam ne mi ngi dikk rek ñëw na ba noppi kon dikk na rek moo tax wéykat bi di wax ne ajaaratana maa faata laysa ya ooboo wa maa huwa aati fi samaani xaribu lépp luñ ne mu ngi ñëw rek ci jamono maanaam ñëw na rek mooy jege na rek waaw loolu borom Suhara bu wax lépp luñ ne mu ngi ñëw rek maanaam yegsi na tey fi ne buñ ne alxames gii léegi da ngay toog rek tey ñun la tey la alxames kon ñëw na ba noppi kon li woy moo dul ñëwaat waaye lii ñëw moom yàggatul bis piin ci fu ne lu mu yàgg-yàgg ci saa yi ci gisin ñëw na ba noppi dañoo xamul keñ la rek waaye ñëw na ba noppi ndax lu mu yàgg-yàgg dana ñëw loolu moo waral nag kon ñëw na ba noppi moo tax da leen tontu suratul Naxli yëmbu lay tekki waaye suñ borom da cee wax lu kéemaane mooy wax yu yëmbu suñ borom wax yu yëmbu wa awha rabbuka ila naxli suñ borom ñoo wax yu yëmbu anni itaqsi minal jibaali ñoo ko wax yu mu dem ci doj yi garab yi ba noppi def ci ay tàggam ba noppi def fi ay tàggam def fa lem anni itaqsi minal jibaali buyootan wa mina sajri wa mimma yaxrisoon suma kulli min kulli samaraati suñu borom nee na ñoo wax yu yëmbu mu dem ci garab yi ba noppi def ay tàggam di lekk ci meññiti garab yi di lekk ci meññiti garab yi di def ay yëmbu di def lem moo tax mu ne fas lu kii subb la soobul yoonu sa borom mbir moom ngay aji toroxlu gis nga suñu borom moo waxu yëmbu di ko wax loolu yaxruju min butooniha sarabun maanaam yëmbu yi seen biir dana ci génnee ay naan yoo xam ne yu wutee la ay couleur waaye naan yoo xam ne dafay saafara ñeel ni ñëpp te yàlla min butooniha sarabun muxtalifun alwaano fii sifaun ay couleur mooy lem xam ngeen ne am na bu weex am na bu xonq naka noonu la amee bu ñuul couleur yoo xam ne bokkuñu loolu yëpp suñu borom daf xikkam ci biit yëmbu di ko génnee muy dem ci garab bi tàgg fa ba noppi lekk ci meññiti garab ga ba noppi nag nemm fa aw yëmbu lem gu bari nekk fa gaa ñuy wut ay lem ci àll bi xam nañ lan mooy lem ak ni mu neexee suñu borom nee na lem mën naa saafara lu ne gis nga sax ñi nga xam ne dañuy faral di jëfandikoo garab xam nañ lu ci lem ndax lem bari na garab yoo xam ne bala nga ko mën a jëfandikoo dañ naan la na nga ko booleeg lem boo ko bëgg a jëfandikoo kon lem am na solo moo tax neen yaxruju min butuunihaa sarabun yëmb yi dañuy génne ci seen biir ya ay couleur muxtalifun alwaano ay couleur yoo xam ne dañuy wutee mooy lem gu ñuul gii gu weex gii gu nangam lem gu nekk ak façon yàlla nag li may jàngale foofu rek mooy inna fi saalika la aayatan li qawmin yattafakkaruun lii kat kawtif gu màgg la waaye nag ñi ko mën a xalaat ba xam ne yàlla rek kay yàlla mooy borom xel yi ñi ci mën a xamee maanaam xalaatee ba xam ne yàlla rek kay yàlla mooy ñi nga xam ne dañuy xalaat dañu am fikru di xalaat di namm seen xel maanaam laay alquran fi nu loolu rek lay jàngale yàlla lu mu indi ci alquran rek danaa indi fi saalika la aayatan wala la aayatin lii kat aw kawtif la yuy tegtale maanaam kenn nag yàlla ki waaye nag li ko mën a jëriñu mooy li xaw mi yattafakkaruuna wala léeg-léeg mu ñëw ne li xaw mi yu'minuuna maanaam ñi gëm ñi rek ñoo ko mën a xalaat ba delloo seen ko xam ne yàlla rek moo man di wax yu yëmbu muy def loolu te loo xam ne rawu tuuti la ci waxin lu xeebu la ba noppi nag nga wax yu ko muy def loolu dem ci garab di tàggi di def lem fa tabaarakallaahu nit ñi di ci jëlee ay garab yu dul jeex di ci faju mu mën a saafara feebar bu ne loolu yàlla rek ko man xikam yu bëri ngi ci di ñaan yàlla defal na tawfiq asalaamaaleykum